asalaamaaleykum ñu commencé ci lu gaaw ca France Paris Saint-Germain talaata bi weesu seen entraîneur bi di Thomas Tuchel ñoo ngi xëy di xamle que ni effort bi mu amoon ci football dafa mujj wàññeeku par rapport ak fii ñu toll dimanche bi weesu sax seen défaite boobu moo leen topp ba léegi ba tax na mercredi bii di ñëw incha allah match bu ñu amaat bu fekkente ni sax gagné wuñ ci ñoo ngi xamle que ni mën nañ koo jëlee ci bopp équipe bi journal bii di Mundo Deportivo xëy na di fësal que ni depuis Coutinho dem Bayern ba léegi. Barça ñoo ngi wéy di proposer Paris ay négociations pour jënd Neymar ak somme bu toll ci 150 millions d'euros ak 20 millions d'euros bu ñu defee calcul total bi mu nekk 170 millions d'euros lu ñu gis que ni waa Barça somme bi arrangé na leen lool bu fekkante ni par cash la nekk journal bii di sport moo ngi wax ne négociation Paris ak Barça ci seen diggante ak Neymar seen wax jooju mujj na féete boor journal bii di Marca moom itam nee na demuk Neymar ca Barça dina jur coow ci digganteem ak Real journal bii di AS moom tamit nee na Juventus pare na pour joxe jour bii di Dybala waa Paris ak lu toll ci 80 millions d'euros rien que pour daal di am kii di Neymar ñu dem ca Espagne wax ci mbiru Ousmane Dembélé doy na waar parce que fan yi dafa mujj defaat blessure ci biceps fémoral bi war a toog lu toll ci juróomi semaine de repos ñu daal di dem foofu wax ci match bi di ñoom Messi seen match bi di ñëw incha allah ñu ngi xamle que ni Messi du mën a football parce que blessure bu mu amoon ci mollet moo ko waral dem fële ci Italie wax ci Mario Balotelli nee na digganteem ak waa Brescia mujj na nekk parce que départ am foofu sax nee na ne dina nekk lu ko arrangé lool parce que foofu mooy cosaanam ba mu woowee yaayam di ko wax au téléphone yaayam dafa kontaan bay jooy ci téléphone bi papam nee na bokkoon na ci ay rêvam pour mu fubal foofu ca Brescia jàpp leen que ni transfert u Balotelli aussi mujj na entre journal bii di record moom nee na transfert jour bii di Bausdas ca Eintracht Francfort mujj na antu Sportivo nee na agent yi nee na ñaari agent yi équipe bi quand même duñ mujj nañu bàyyi loolu seen wax jooju négociation yi parce que ñu ngi xool fii ak fin de semaine bi ndax dinañu mujj am solution ou pas ñu jeexale fële ca Angleterre wax ci match bu amoon ci diggante Manchester United ak Wolverhampton démb ci guddi match bi 1-1 la mujjee équipe bii di Manchester nag wax nañ que ni waroon na mën na gagné match boobu li leen yóbbu ba gagné wuñ ko nag mooy Pogba penalty bu mu amoon ci deuxième mi-temps bi ba tax mu raté ko jàpp leen que ni loolu tax mujj ñoo gagné match bi jàpp leen que ni tamit raté boobu jur na ay coow fële ca Angleterre journal bii di Ozen moom tamit nee na Pogba penalty bu mu raté tax na mu jur ay coow lu bare mbokk yi xarit yi ñu yem foofu ak yéen jox leen rendez-vous d'ici demain incha allah c'est terminé rendez-vous d'ici demain ciao et bonne journée à toutes et à tous.